Parisien yow da ngaa bàyyi bëre wala. man waaw est-ce que daa ko instant yi. ndax mbër bu bëriwul moom presque doo bëri. lan mooy sa problème ba mënoo bëre yow. ñàkk ménagère bu baax la. ñàkk ménagère bu baax mais nga changé ménagère. ci laa jëm nag gis nga mbay moom nee naa ko. ren moom ci la ñuy tàggoo mbaa maag moom sax ñu dugg ci biir géew. ëpp naa def. ci laa jëm ban combat nga mujjee bëre yow. muy bëri calcio. calcio nga mujjoon dóor yu métti ban nag moom dafay doxe daa mel ni bàyyi bëre sax. waaw. ndax ma doog nag yow ci nga bokk. ak la nga def aywa ak la nga defoon wuli ndar. bi nga dawee ci langue am na loo ma wax. wallaay ndeysaan. mais lan mooy seen problème yéen mbëri Fass yi mbëri yu ndaw yi lan mooy seen problème ba yéen ngeen am problème mu bëre. ñu taxaw 100%. et ménagère yu ci banlieue bi. est-ce que Fass benn ménagère la am wala bari na. mooy ménager écrit bi yëpp. mooy ménagère équipe bi. moom mbëri yu mag rek lay faral di toppatoo ak yooyu. benn mbër lañ bokk mais yow calcio yow 2021 ngeen bëree woon n'est-ce pas. 2022. 2022 ba jusqu'à notre jour bëree woo. 2 ans muy lan la 2 ans. mbëru Ndakaar yi ñoom dañuy may bëri banlieue yi loxo comme kii. comme Mor Tanga nu mu def pour ne may booy bee loxo. waaw Lat Dior nu mu def may kii loxo. Liss Ndiago pourquoi mbëru banlieue yi ñoom ñu tourné di may gars yi nekkee fii. mais ñoom dañoo nekk 100% te yéen nekku leen 100%. loolu moom dafa jaaxal quoi ñoom dañuy tourné di may booy sans. waa Ndakaar rek côté bii rek ngay gis ñooy may booy sans quoi côté yi ay Lat Dior genre yooyu ñooy may booy sans quoi. ñoom pour nga proposer leen fii benn boy bu ndaw nii ñu jël ko. mbëru banlieue mais yow tey parisien yow tey yow. bu tegalee carte de comme Ibou Afia at bu ko neexoon du bëre ak armée. tey bu ko neexoon du bëre armée. waaw comme mu lay wax rek comme ñii nii fii boo tegalee carte de dañ lay fàtte. ok xam nga lu mu lay wax comme Ibou Afia tey bu ko neexoon du bëre ak armée. merci ay defet merci beaucoup mais yow tey kan nga xam ni buñ la ko joxoon tey léegi nga sumi ko. est-ce que pare nga sax. bañu ma kenn. non bañuma kenn moom bokkul ci làmb. bokkul ci làmb de. say naataangoo ko fi nekk yow li nga bëre ci combat dafa bari macha allah xam nañ la ndaanaan nga. yow la ñu gis rek ngay xeex ak mbër ba nu nangu ko ci say loxo yóbbu ardo yóbbuwaat ardo nangu mbër ci say loxo. loolu ñëpp nangul nañ la ko. te man mos naa introsé Forza mu ni booy bi li ci man lépp li ñuy wax ci man ci xeex lu ko raw mu ngi ci booy bi pourquoi pas yow mënoo am combat ba léegi yow kan nga bëgg a bëreel. waaw mais c'est que xam nga soo toogee ci baax. ñëw toog ci pilier. moo tax ma canaliser foofu man ku ma am baax parce que dama toll situation boo xam ne nii waruma taamu kenn ndax dama toog 2 ans bëri te ñi ma daan ñu ngi bëri di def ma jox ma bàyyi ñi ma débuté woon man dama daan wuli Liss Ndiago bëri ñu daa ko jox ma Liss Ndiago ma bañ man Liss Ndiago defet la jël te Liss Ndiago pourtant booy boobu gis naa keroog mu lay laaj mu ne mën nañ la jox Tidiane Faye numéro 2. Tidiane Faye numéro 2 waaw mu déggee baax na waaw baax na moo ko traîné Tidiane yaa ngi dégg Matar Ndiaye yaa ngi dégg sa waay nee na Tidiane la bëgg te booy bi mu ngi laaj booy bi Tidiane mu ngi laaj parisien ba duñ la seet si ngay aj baar bi. mën a kay ku ñëw baax na. Tidiane def na ay preuve am na ñu mu daal. su ñëwee kay moo ko traîné. lan ngay wax sa waay écurie Fass. waaw di wax nañu gën a jàppale mbëru ndaw rek parce que booy yi fa lañ nekkoon situation boobu ñàkk taxaw moo tax ñu jóge fa. waaw gis nañ Guèye de fa la nekkoon de léegi mu ngi ñëw Colobane mbooloo. xeeru bi kan dàq bëri booy Guèye de même chose tamit noonu. nañ jàppale mbëru ndaw yi. xam nga boobu tamit ñu ngi champion bu mën a bëri la. mais découragé benn côté ndax ñàkk taxaw mbëru ndaw kon dañuy laaj message gën a jàppale mbëru ndaw yi. macha allah ñu mënoon ñu nekk di entraîné ñun suba ko mënuñu ñu daal te dañuy dem di bëri ci lamb di daal. mais est-ce que tamit parisien yow dóor yi ngay dóor a tax mbëri nangu laa jël. non léegi dóoratuma kenn. parce que da ngay dóore de booy koo ci wax mun la kooku nanga commencé indi problème. non ni xeeru de waaye at bi day suul rek ma yooru ñëw jàpp daal dóoratuma kenn. Tidiane parisien nee na bàyyi na dóor yi waaw. ayca kon promoteur mu ngi noonu parisien ngi noonu. dans 24 heures ou bien 72 heures dinañ la contacter incha allah man gëm naa loolu.